Njapuso diribin Njapuso diribin Njapuso diribin Njapuso ay Moussa la maire diribin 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 tay patara yu mo barke yalla Moussa la maire mi ma ko bëgg ay lo fi Moussa la maire ay yalla Allah Moussa la maire diribin Moussa la maire diribin Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Moussa la maire Jibril Moussa la maire Jibril Moussa la maire Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Moussa la maire Jibril Moussa la maire Jibril Moussa la maire Jibril Njapuso Jibril Njapuso Jibril Moussa la maire Jibril Moussa la maire Jibril Njapuso Jibril Moussa la maire Jibril Njapuso Jibril Moussa la maire Jibril Njapuso Jibril. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Njapuso na ngeen def. ah na ngeen defar. kay la muy jàpp war naa rek. yéen moom chaque jour ngeen ñëw fi rek. Moussa la daan gan. doon dimbali rek bàyyi ma ñu gis ko daa am lu diggante woon léegi foofu moo ñu fi jox kii pour nu ñëw fi. daam gan dem moom. waaw li moom moo nu wéy pour nu ñëw fi. fu mu toll nii foog nu gis ko. fu ngeen ñëw te moom sax daa baax de xool ko kanam gu leer gi rek ak fa mu génnee woon na mu nooyee ah. jàmbaar nga dëgg. yow waaw mooy loolu seen dàll yi sumb leen ko. ah sumb leen seen dàll yi. summi. dàll yi kay xaw isa ni ñëw fi bëre fii. waa léegi yow mi sol say daal na. waaw man dama bokk man VIP laa. bàyyi loxo jàmm. bàyyi sama loxo bàyyi sama loxo. xam nga yaa may gàncax dama doon maye deret dafa am lu. waaw yow ba may deret yow loo def yow. nga ni. kii sa may deret li mu defee moom. yow yaa ngi woo kongu man may deret. sa waay wuy ma ubbil lii booy ubbi. su ma leen daal lii. daal summi ne. su mi ngeen. waaw ma xaye ah sumbi la mo sumbi pare su mi ngeen waaw baax na baax na. waaye ma xala mooy sa problème ah ñu bàyyi ñi yow. waaye namm naa leen macha allah tabaarkalla macha allah. barke rasulullah. macha ci allah Yacine Ngoné dagg may sa tabara maram baabu ca law mbuub Ibra Faté Sarr Samba Row bu buri buram pend ak maaram caani Amadou ma xuru jóge Assane pend ak maaram. macha allah dama ni salaamaaleykum maaleykum salaam ku doon laajte Faly Ngoye ngi bu dee xar sa ngooña ngi. laay dama ni ko mënoon ba woo lu yàqu yawa. wallaay. yaa de biteel bu toj. kenn du la naan te kenn du la dëbës. yaa de biteel bu toj. yaa de biteel bu toj. kenn du la naan te kenn du la dëbës. yaa de biteel bu toj. yàgg nga yow yàgg nga excellent barke excellent rasulullah. waaye yéen lii nag. am ci yow contentement rek. waaye ñu ne excellent siisoo iñaanoo. barke saa bu ñëwee nga xajal nu. te kër gii kenn mënu fee xatal. lu la mooy. ma ni mbaay kii boo ko doon xool da nga naan février la judd waaye doon ni 1980. dugg leen récession Mbege man kaay leen. man ngay bett di ma kepp. waaw laaj ma la. waa ji lu ko métti mooy day fobeerewaat. nga la. man da ngay fobeerewaat. di nga fa yow moom paa yow mi boo moytuwul. su ma la si lan. soo moytuwul. waaw. dama dee paa yi sax yi bon yi. xool leen paa bi suñu bëre moo gën a tilim moom. waaye nag xas nañ ba dugg na. boo waxee day génn pip génn. excellent pip sorti. ni xale di wax ak yow sama mbax kenn di yow macha allah. Macha Allah. xam nga ngaa ko wayam yi des fois da koy way. mais man daal su ko wayee sama xel si yéen rek lay jëm. mooy wayam bu mu naan te ceeti yaa. wallaay wallaay. xam nga boo. waa léegi toog leen ma dem xam nga sama garaaf yi la bàyyee jàng. ah tëdd dëgg ah la comme xam mais bu ñu ko ca waxal la waaw nga daal woye bon nga jël lu jël bu baax. xaar leen ma woo monsieur le maire tey merci dafa amoon gan waaw merci beaucoup. si 2024 bi pour ñu taxawal ko j'espère que oui parce que boo ko taxawalee ñu ngi jublu si yeneen ndaje yi nga xamante ni yëpp da ciy am. ak tolluwaayu dëkk bi sax. surtout ça ma gën a xam. surtout. salaamaaleykum yow comme gis nga graphique nga bàyyee jàng doo ma laaj
lii kay xanaa mënoon ko def nekkute réew de dama dof ñëpp lay rey na ma yàlla baal xanaa kay ngaa ko loolu moo ko way ah léegi boo rey mu ñëpp ba raale monsieur le maire mu fi indi léegi ñun lu ñu fi lan lañ ko jëlee ma ni booy guerre ku ne xam nga kii sa noonu kii sa soppe dëgg la waaw loolu moom dëgg la yow waaw léegi kii titi la mort mooy lan laay maanaam mooy ku góor ki day tëddee góor ba pare rey ko mooy xool moom nan lay choisir nan lay choisir gone yi xam nga ni góor yi seen rab yi ñuy rab ni baaxatul ay bamba ji faal lu ne way nañ ko fi Siri bye no maaleykum salaam madame la maire. bàyyi nga ma de. oui namm naa la de madame la maire. yaa ngi ci jàmm. ça se passe bien. ça va sant. et ta journée. waaw ça va sant. ah oui surtout ça. daa mel ni yéen a ngi ci digg waxtaan de. non si projet yi la nekk xam nga sa waay moom jokkat la. noonu la mais chéri am nga ay gan de. mën naa laa bàyyi nga façon man après. oui. naa la woo mu dama fi bàyyi yi wala ma yóbbaale ko mairie ba suba. non yóbbaale ko mairie amul benn problème amul solo nga xam naa ne j'espère que. amul benn problème après naa la woo léegi. waaw amul solo. ok merci kontaan naa ci yow ok merci. faal yooyu waaw wala ñooñu ni la ñuy way dinoo mun a way dinoo mun a way ji nga ñoom baax ma ji Fall ñoom ñoo way bi utilu bu ci dugg bu ci dugg humama yuma ne zamane la yuma zamane la yuma zamane la huculu bu ci dugg bay ko day wayatuñu way neex lan doon way yàlla gis nga moo tax mun a way woon kay xanaa yàlla ñu dimbali ci weeru koor rek booy wayatuñu ah yow nag sa yuy nag moom daa waroon a jaamu yàlla si weeru koor gi di la bàyyi waaye moom foo ne mu fekk la fa yàlla kay gannaaw day tëj lépp déewu ko waaye Mbegere différence de Sambour yi xoolal néegi monsieur le maire waaye fii néegi soxnaam la wala fa muy recevoir nga ni yow mi est-ce que ni monsieur le maire mooy fanaan fii ndaw si di fanaan fee néegu soxnaam a ngi ne waaye monsieur le maire ci wàllu boppam lan la mën a nekkee si ñuy sëy déggu ma nu mu mën a nekkee si ñuy sëy bu mu nee muñ nag âgé mu gis nga daal yow naka la continuer rek tey maa may gën tey ba yéen ci jàmm ay namu naa leen yéen ci jàmm baax na ngeen def nag yéen ci jàmm barikal alhamdulilah barikal alhamdulilah déedéet xaroo ñu ko gën mu ne xaroo ñu ko gën maa yaa ngi am jàmm alhamdulilah Seydina doo fekkee fu ni neewale ndeysaan fu nu woote yaa fay jiitu kuy doora mun kuy saaga Moussa la maire yow la nu tuddee Aline borom jaas wallaay borom jaasi yow la nu tuddee Aline yaa di borom jaasi bi de kenn du yow barki yonent bi ba tax na xam nga lu ma naan ko nan waaw dama ne yaa fi man soo xeexee ñu indi la say dàll munoo fi dañ laa jay wallaay ma ni olof Njaay nee na ku la jambuloo Dakar ku ne moo la macculoo say baaraam maccal te kenn du gis pee bi naan des pee mën a daw ku ko sañ barki yonent bi wallaay dëgg la xoolal xam nga woyoonal naa ko soxna si waaye yaa di borom ma ni yaa di biteel bu toj kenn du la naan te kenn du la dëbës yaa di biteel bu toj moo di biteel bu toj kenn du la naan te kenn du la dëbës yaa ma fecc ma di fecc ma de dafa doon woo ko dafa yaakaar damay fecce wallaay selet bi li ma la malade la c'est une maladie waaw c'est une maladie neen def nag di jéegul ñun nii la ñu fi yàlla jagleel wax dëgg yàlla lii moo tax ma leen namm ndax heure bu ngeen gëjee sama kër gi damay wét waay yow moo tax des fois ma génn sax ne madame ana sama waa ji moom xanaa nekkuñu fi mais man li ma jaaxal tey seen ànd bi ana sama waa ji moom ñëwul de kan la kii démb ngeen daan nekk tey ñaar démb moo def la ko ndax moo xëddee nga lax mun bam après fajar teel bi nag digganteeg toilette beeg nii moo tax mu dem fenn waaw loolu waaw xam nga ñes moom daa bëgg gerte yow kenn du la ko wax gis nga ñes nawet doo ko fi gis nawet ma nga ca àll ba di bay yéen a koy tooñ wax dëgg yàlla yéen a koy tooñ wax dëgg yàlla moo tax kay tey moom mu jaaxal ma trop vraiment sama waa ji moom ndeysaan mais namm naa leen baax ndeysaan ñoo la raw yéen a ngi ci waay nee ko ñoo la raw sa namm sa loxo ñoo la raw sa jëmm ji namm sa loxo dan laa déglu ba sonn waaw ñu déglu la ba sonn déggnu la ñu ne nag fii nii
mun nañ fee ñëw te duñ la def avertissement verbal looloo tax mu nañ fi ñëw pour waxtaan ak yow rek. non déedéet moom moom moo judduwaale ak sànqalañ. yaa ngi woon ci kóol ci wàllu solo développé. léegi ñu woon nañu ñëw rek mooy enveloppe yi nga xamante ni sax yooyu sax yaaruñ ko indi. waaw nekkul question de bëggee wala de question de tiit de foqale yooyu de kii mais question de gëj laa gis ñëw fii pour laajaale la enveloppe yi parce que yaa fi nekk suñu monsieur le maire ba nga nekk si gox bi ba léegi ah koñ bi tilimun suñu commune sa kanam la nekk sa ndax saa yu ñuy def annuel décembre yi danay gis ne da ngay organiser ah ñi way fii di nga leen jox seen nàmpaay ñi nga xamante ni nooy def leen nga jox leen seen nàmpaay amuñu sa fay yàlla maam fay yàlla na la yàlla fay fa tubaar fakala jàmbaar bi nga xamante ni sa turandoo Aline doon wane jàmbaar boobu yow moo ngi si yow. daanaka ma bàyyi wax na lépp sax man jaratul may wax ndax dégg nga ko nu mu taxawee ci décembre gi say organisation ndax bu la neexoon nga bàyyi gone yu góoree gone yu jigéen ñi tambaambaalu di doxi waaye defoo ko danga naan bu dee taal pétaal nañu ñëw sama buntu mairie bu dul dëgg nga ne ma du dëgg waxal bu dul dëgg nga ne ma du dëgg waaye kon looloo fa am waaw ba tax na daal comme nu ko Mbaye waxee du suñu bëggee ndax dañ daan toog nga ñuy woo naan ñu ñëw leen mais nag comme boobu ba léegi dañ laa déggul ñu doon laajte ba ndax yaa ngi ci jàmm am nekkoo ci jàmm looloo waral nag ñu dagg suñuy yitte yépp naan nag bisu tey jii yaay boroom xool benn rek jëmmër suur laaj maa la ko ñaan moom sama waay la Seydina ñoo ngi lay ñaan après ñi nga war a yóbbu da nga waxoon da nga ñuy yóbbu màq mais man mun nga maa yóbbu mais moom fex kaay yóbbu si dëkk Europe yi ay doom day ngeen Lu yaay muy- lekk waaye mooy suur waaw dëgg la pour feebar bi lu muy wax mu mun a tane loolu la soxla jàngoro boo ko siiwalul nan lay tane jàngoro boo ko siiwalul du tane mais gën daa baax di wax rek waaye xam naa ne sax ci loolu laa doon jóg ndax billet màkk maa leen ko diggoon waaye jóguma ci xëy na da ngeen maa njëkk a wax rek waaye ba mu leen gisee sama xel ci loolu la njëkk a dem ndax dëgg la wax nga ko sa biir wax nee nga maa leen tàmmaloog enveloppe gi te maa daan leen woo nee na ñëw leen ma jox leen wala man taal sama oto ñëw ba seen kër jox leen wax dëgg yàlla waaye ku daan ñëw ba ñëwatul rek xam nga ni mbir la te wax dëgg yàlla samay nitu démb ngeen yéen moom bu ñu ma falee ci koñ bi rek ma am fi dara ji ma am fii ginnaaw yàlla yéen ñaar ñii la ak ñes yéen moom bul fàtte ko sa nitu démb saa su ne nag toogal di nga xalaat ndax nit ku ne ni mu mel rek dañ ko kaa def ba tax na wax nga ko sa biir wax kan Mbaye bàyyi waaw wax dëgg yàlla waaw man yéen ñëpp xam ngeen tolluwaayu dëkk bi dëkk bi neexatul dëkk bi jaxasoo na wax dëgg yàlla dara ump leen ci ba tax na tey connexion yi sax dagg nañ ko nit dem daan amee xaalis sax amatu ko xaalis loolu ñëpp xam nañ ko nit sax day toog barab liggéeykaay ak xelam du dal ndax li muy xalaat marché suba marché ngoon dara doxatul ba tax na xaalis boobu ñu daan joxe activité yëpp a dagg maanaam xaalis bi ñu daan joxe activité yi dematul noonu moo tax lépp nag dañuy bëgg a bàyyi fii ak ay jamono tuuti rek mën a reprendre waat commencé waat activité yi ñu mën a rembourser waat xaalis yi daanaka. man sama koor gi du yàqu sax non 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 du yàqu wax dëgg yàlla du yàqu affaire mu gëm-gëm rek la moo koy àggale wax dëgg yàlla yàlla moom mooy mais lépp. poos yi daggul tamit wala poos yi tamit daa dagg wax dëgg yàlla activité yi bu demul moom connexion demul xaalis moom connexion koy génne tamit wax dëgg yàlla yéen moom samay nit dem ngeen macha allah. joxe nañ énergie nag yi nga xam ne mosuñu koo jox kenn ko dul yow ñu fi joxe ci énergie nii wax dëgg yàlla da ngeen bëgg a daan jox normal sax macha allah moo tax tey moom mu la gisee dama kontaan. ñun kay tey ñoo teel a joxe rek ñun ñoo teel a joxe énergie rek waaw waaye wax dëgg yàlla moom noonu nañ bàyyi ba xam fu ñu féete rek waaw baax na amuñu toogaay waaw mais xaaral ma ko soxla si kan la dee defaral la dara ngeen naan garaaw garaaw Seydina Aline garaawul am na yoo xamante kenn du ko toogaale baax na
baax na wallaay nga xamante wóor na ni yàlla kenn du ñun ko suñu toogaat. énergie ñu teel a joxe doo nga ñu métti kay waaye wóor na yàlla garaawul ah yow it nag dañ daan ñëw di toog kay yow it nag ah xam nga connexion buñ ko daggee rek toogaay day dagg wóor na yàlla yow comprendre nga sax na mu demee jërëjëf waay jërëjëf waaw bu soxna si ñëwee nga nuyu déet waay garaawul jarul nga ñëw non toogal jarul nga ni gudd toogal bu la déranger dégg nga toogal baax na wóor toogal sama mère assis-toi yow toi monsieur le maire toogal fii nii waaw toogal ay bëgguñu laa di sonal yow it nag dem dem wóor na yàlla ñu ngi fi bëgg a yàgg waa jërëjëf waay moo tax wóor na yàlla gis nga ñaari énergie yëpp nii laa ko joxe